aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi nga xam ni ñooy bàyyi xel Wilaya TV yëpp ñu ngi leen di nuyu te di ci jiital Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal sunu borom dolli koo sàmm dolli kattanam ba yéene ji mu am yëpp ci liggéeyal Serigne Touba mu yeggale ko te man ko taalibe yi mbokk yi kenn ku ne xam ni itam ni nu ko baaxoo ànd ak yéen jamono yëpp ci waajtaayu bés bu màgg bu tedd boobu di bésub màggalu Isriina Muharram di bés bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul jóge woon njaareem ñibbi si Touba dëkkaale ji ak boromam kenn ku ne itam xam taxawaay bu màgg bi nga xam ni kuréel gii di fédération wilaya bi mu ci am ngir dale ko ci Serigne Cheikh mi nga xam ni mooy membre fondateur bi nga xam ni moo initié kuréel gi taxawaay bu màgg ba mu ci amoon ginnaaw Cheikh Amadou Moustapha tey nag ñu seet si kenn ci jàmbaar yi waaye itam mën naa ni kenn ci ñi nga xam ni xam nañ cosaan li muy cosaanul màggal gi waaye itam taxawaay bu Serigne Modou mi nga xam ni lii lépp moom la waaye lépp moom moo ko initié tey moo ko taxawal tey ba mu dëgër bañ mën ko fee fekk ñu ngi toog ak Serigne Bassirou Touré ñu ngi koy jaare bu baax dañu koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy bàyyi yëpp xel ci Wilaya TV bu ko defee ñu doog a dugg ci jotaay bi. aoudu billahi mina shaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di sant sun borom di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam ak ku méngoog moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu yóbbu lislaam mboolem ñi seetaan à travers Wilaya TV nuyoo bu tedd nuyoo bu sell di teg nuyoo bi ci sa loxo nga jàllal ma ko ci mboolem téléspectateurs yi di sant nag bu baax a baax ci teewaay bi di ñaan yàlla defal ñu tawfeex ak taysir fa tabarakallah Serigne Bassirou Touré ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu màgg bi nga xam ni itam def nga ko ak sunu mbokk internautes yi nga xam ni ñoo ñu bàyyi xel ci Wilaya TV yëpp waaye comme ni ma ko waxee woon rek ci introduction bi ñu ngi ci waajtaayu bésub màggalu Isriina Muharram jàpp naa ni itam kenn umpaleetu ko rawati yéen kon tey ñu nekk ci waajtaay wi buñ doon fàttaliku lenn ci taarix li ma ne xam naa ne du ñàkk ni am nga loo ci xam wala loo xam ni itam mënees na koo baaxee mbokk yi nga xam ni ñoom itam dañ ciy jariñu saa su ne kon rek ñu ñëw ci màggal gi daal di koy tàmbalee doogu nag daanu si ci taxawaay Serigne Modou ak jumaa ji kenn ku ne xam ne liggéey bu jafe la woon liggéey bu metti la woon waaye itam liggéey bu yaatu la woon te lépp matale kon tey dañ lay bàyyi rek nga daal di dugg ci màggal gi bu ko defee ñu doog a jàll ci yeneen bi. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu xam nga màggalu Daaru Xudoos nag day bis boo xam ni bis bu màgg la bis bu rëy la Serigne Mouhamadou Moustapha mi ko sos waxal na boppam ci ay discours am lu tax mu sos ko waaye dafa nekk bisu événement ndax Isriina Muharram mooy bis bi ñu indee sëñ bi Touba du bis bi sëñ bi wàcceeb liggéey ñu bari ñu yaakaar ne bis booba ci la sëñ bi wàcceeb liggéey waaye sëñ bi dañ ko ci indi Touba ci guddik Isriina Muharram guddik ñaar fukkeel ga doonoon àllarba ñu xëy suba di àllarba di journée àllarba bi ci lañ indi sëñ bi waaye sëñ bi moom mi ngi wàcce liggéey ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Muharram loolu sëñ Musaa Ka wax na ko ci mbindam sëñ Mbàkke Buso indi na ko ci marché am ci kataballaahu yi sax gis naa ci loo xam ne sëñ bi dafa wax ne ki bind araf yi mooy ki dajeek boroomam ginnaaw bi mu jullee yor-yoru altine kon sëñ bi altine la wàccub liggéey talaata ci guddi damaa jum wax àll ba talaata ci guddi la wàccub liggéey léegal talaata ci guddi lañ ko indi Touba ñu xëy suba di àllarba waaw kon talaata jooju moo nekkoon ñaar fukki fan kon guddik ñaar fukki fan gi la ñëw Touba waaw kon day mel ne sëñ Moussa xam na bis bi mu wàcc bi liggéey waaye lu tax mu tànn Isriina Muharram ji di ko ci def sëñ bi da koo digaloon ndigal loo xam ne ci bis boobu la ndigal li matee ci bis boobu la jëfee ndigal li te mooy indi ko Touba sëñ bi ne woon na ko sama dogalu sama borom ba accès nañ fexe ba indi sama jëmmu Touba kon day mel ne ndigal loolu sëñ bi santoon ko tam jëfe ko te sëñ bi nag diir muy nekk ci àll bi
xelam yëpp mi ngi ci Touba. waaw diirub lu muy nekk ci àll bi yasir rujoxi Touba wax mi ni waxin ni asal wara sama waltuti lu askaana nga xam ne bëgg-bëggam yëpp mooy del si waat Touba. kon kenn ku ne xam na ne sëñ bi kon bis boobu mu ñëwee Touba yàlla defal ko ak mbëggam bis boobu bisu mbégte la. waaw bisu xéwal la. kon bis boobu nag événement la woon bari woon na lu bari lu ci xew. te it nag yombutoon te it nag sëriñ bi moo ko digaloon Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu indi ko Touba. nga xam ne sax ni mu jëflanteeg tubaab bi jëflante bu rafet bañ jox ko ndigal mu indi ko demoon nañ ba ci ginnaaw sax tubaab bi bëgg ne dañuy jël sawaat sëñ bi fii yóbbu ko njaareem. Cheikh Abdou Lahad nee na jataay boobu daa mel da ko faa fekk waaye keroog la dégg sëñ Moussa ne jëlewaat sëñ bi Touba gi moom di ko indi di ko yóbbaat njaareem loolu bakkanam du ko fekk. sëñ Abdou Lahad nee na ci la jëlee moom itam mu xam ne liggéeyee sëñ Touba ndekkee dafa laaj bakkan. kon loolu noonu la demee kon ñu xam ne bis bi bisu fàttaliku ñëwug sëriñ bi Touba la. waaw bu fekkoon ne bis bi sëñ bi wàcc liggéey la kon fukki fan yi ak juróom-ñett lañ koy def. te wax naa sànq sëñ Moussa Ka wax na ko waaye na ko sëñ Mbacke bu sa marché bi mu defal sëñ Touba wax na ne ca fukki fan yi la ak juróom-ñett. su ma juumul it sëñ Mouhamadou Dagana moom itam wax na ne fukki fan yi ak juróom-ñett la moo tolloon nag altine. nga xam ne sëñ bi discours bi mujj def ak nit ñi mi ngi ko def ak ñoom samedi. fukki fan ak juróom-benn ci weeru tamxarit bi. jataay bi mujj def ak nit ñi wala julli gi mujj def ak nit ñi dibéer la suba ak dibéer. kon ca yor-yoru altine ba ginnaaw loolu ci la xew-xew bu am. kon day mel ne xisroonu muharram nag mi ngi noonu. day mel ne tamit Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu toogee wuutu sëñ bi rek daawu ko def ci saasa. su ma juumul ca Xansasin moo war a tolloog 1358. waaw loolu du sore 1939. ci la sëñ bi wootee màggal gi. ak nam ko wootee. boo demee ci mbindam it da nga fekk mu wax ne li tax mu wootee màggal gi mooy benn fàttali ñaareel ba mooy ñaan. kon ndeke bisu fàttali la waaye bisu ñaan la. waxoon tamit wala organisé woon nañ doon defee ñaan ga ñum diggal ñu jàng fukki kaamil ak ñaar ak ñeneen mbooloo fukki kaamil ak ñaar ak biir barab ba moom itam ñeenti ko yu ne am ñu fa nekk jàng kaamil nga xam daal bi kaamil yëpp mat bañ boolee kaamil yëpp dana mat 28 ñoom diggaloon sëñ Massamba ñiy jàng xasida ñoom itam jës bu mooxe ma xadamaat mimi ya ñu di ko def kon fàttali ak ñaan moo waral ak Cheikh Mouhamadou Moustapha woote màggal gi ci 1939 wax na ci ay mbir yu bare bare ko fanaan suñu borom jéggal la na juboo naag boromam ca loola te nag bis boobu ba mu xewee ku ne kenn ku ne xam na ne lu màgg xewoon na fi lu rëy xewoon na fi ndax nitu yàlla yi bu ñu faatoo bu ñu leen di denc day bari ci ay malaaka yu fay teew day bari ñeneen ñu fay teew su ma juumul sax sëñ Moussa Ka am na fu mu bind di ci leeral loolu ci lenn ci ay wayam moom sëriñ Moussa Ka mi ngi naan déglu ma wax la màggaluk Cheikh Moustapha gam woote woon Touba te baayam juga fa mooy nit fan ci tam xarit bis booba la Bàmba jóge Jurbel fanaan ci Touba waaw keroog la woolu Mbay Gajaga ak Maam Balla yóon leen ci man di màggal yàlla mu ne ma taarixal ma yow fii Touba màggal gu may fàttali man saa baay ba kon noonu la demee waaye foofu tamit sëñ Moussa Ka dafa mel ne waxaat na tamit ne limub juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay musaf dañ koy durus doy nag waar mooy xadya Cheikh Bamba xam ci duniya kaamil ya mën naa ramm gaayu beew yaa kon noonu la demee kon ñu xam ne ñëwug sëriñ bi Touba la ñuy màggal waaw du bis bi sëñ bi wàcc bi liggéey bu fekkoon ne bis bi sëñ bi wàcc bi liggéey dañ koy def fukki fan ak juróom-ñett
ci tamxarit ndax wér na ne ci fukki fan yi ak juróom-ñett moom ci la wàccu liggéey même fukki fan yi altine boobu daa fekk weeru tubaab bi ak weeru olof yi ñu ànd waaw le 18 su ma jumul moom itam ci weeru tubaab ba moom la woon tubaab bi nag ñoom le 19 bi lañ ko yëg moo tax ñoom le 19 bi lañ bind waaw kon daal màggal gi mi ngi noonu sëñ Moussa waxal na boppam ne li tax mu def ko mooy fàttali li tax mu def ko mooy bisub ñaan la defoon na ci nag ndénkaane bu am solo ca at moomu bu fekkee xëy na waxtu wi xatul mën nañ caa ñëw naa la bàyyi nga laajaat benn laaj waaye bu xatul rek ñu mën caa ñëw waaw dafa wax ne bis boobu ci Xansasin bisub dimanche la woon bisub dimanche la woon mu digal sëñ Moussa ba ñu jàng fukki kaamil ak ñaar ci mihraabu binaa il jaami ñu jàngaat fukki kaamil ñaar awlal binaa am ñu dugg ci biir rawle bi koñ bu ne ñu jàng fa benn kaamil soo boolee ñaari 12 24 la plus 4 muy 28 loolu mooy xadadu xarafi Tuubaa ginnaaw loolu mu digal nag ñi jàng xasiida ñu jàng xasiida yi nga xam ne dafa aju ci mat mooy tagg yonent bi jasbu mawaahibu muxaddamaat miimiya yëpp xasiida yi tagg la ñu di ko jàng ñu saxoo di ko jàng ci koñu tabax bi koñ bu ne genn xasiida ña des ca mbooloo ma nag sëriñ Mahamadou Sa digal leen ñuy tudd yàlla di julli ci yonent bi di ñaan di sarxe di tuub mbooloo par mbooloo ne nii lañ ko defee ba bis ba jeex bi mu dem namee dem nag delluwaat Daaru Xuddoos nag la def discours bii ne li tax ma dajale leen mooy ngir fàttali leen bis penc bi nga xam ne amul sikk sàkk ci ne dana ñëw daane nag dama ko loolu moo tax ma lënkale ko alal yawmi allasi waafaqa quduma cheikh al xadim ma dëppale ko ma lënkale ko ak bis ba nga xamee ne dafa dëppook ñëw sëñ bi Touba kon mi ngi précisé ne du bis bi mu faatoo waaye bis bi mu ñëwee Touba la nee na ngir ma fàttali lan ne bakkan ba mos dund da nga mos dee fu ngeen mën a nekk dee dañ leen fa fekk tuub leen ci yàlla loolu ay Abdou Khane la mboolem seen laalla ay ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihuun yéen ñi gëm yàlla ndax ngeen texe na ngeen jaamu yàlla te sellal ko bu leen tàqali ko kon ndaje mi nay amee nii at mu jot ci pas-pas bi ak ci jubluwaay bii farlu leen ci jëfe ndigal bàyyi tere te xam ne ndigal yi ñooy yoonu ajana tere yi ñooy yoonu sawara kon gis ngeen daanaka rek lii doy na ci tënk am na feneen fu mu wax ne ci beneen discours ne li tax ma daje leen fii mooy li aj li taskirati wa du'a yi ngir fàttali ak ngir ñaan daane loolu nag li tax ma di ko def mooy jëfe ndigalu suñu borom ndax suñu borom moo ne wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin la ci seet ñaan gi suñu borom moo ne ad'uuni astajib lakum kon gis nga bu ñu xoolee angal boobu màggal gi kon day mel ne lu alxuraan digle la alxuraan moo digle fàttali alxuraan moo digle ñaan te fàttale ak ñaan moo waral sëñ Mouhamadou Moustapha taxawal bis bi kon daal bis bu rëy la bis bu màgg la bis la bopp Sëriñ Tuubaa lañ koy defal kon ku yaakaar Sëriñ Tuubaa sa bis la am nga ci wàll am nga ci cër rawatina nag la ci Cheikh Mouhamadou Moustapha wax te mooy ku fa fanaan si juboo naag boroomam ku fa fanaan si Tuubaa ñu jéggal say bàkkaar fa tabarakallah sëriñ Bachirou Touré ñu ngi lay jaajëfal bu baax matale na mel itam ñëwuk sëriñ bi di loo xam ni mën naa ni jàppoon nañ ni luy jafe lay doon ndaxte itam di sëriñ bi loo xam ni ndénkaan la lu mu bàyyee woon Cheikh Mamadou Moustapha ngir ni bu wàccee mu ñëw Touba te xat du dam jàpp nañu itam Cheikh Mamadou Moustapha nam ko waxee woon defe na ko nu kaw njort kon ba tey ñu desandi rek ci jëmm jooju ndax jàpp naa ni moom itam ay taxawaayam buñ ko doon xiyaas wala buñ ko doon lim mën naa ne mën nañ fee fanaan ngir ni lépp moom la sëriñ bi bàyyi ginnaawam waaye mu matale lépp tey naal bu mag bii nga xam ne sëriñ bi moo ko digaloon te muy jumaa ji kenn ku ne xam ci circonstance yi nga xam ne ci la ko doon taxawee ak jamono boobu ni
dund mettee woon ak lu ni mel moo nekk nan la ko doomu aadama mën a taxawee tey nañ ñëw ci taxawaayu jumaa ji ak Cheikh Amadou Moustapha. waa kay jërëjëf. xam naa taxawaayu jumaa ji li ma cee wax dama ko bëgg a toxal ci waxu sëñ Ahmad Lo. Ahmad Lo waa doomi sëñ Mokhtar Binta Lo moo ko bind ci tàmbali jumaay Touba. te moom da koo fekke nga xam ne témoin oculaire la. bu njëkk ba ak bu mujj bi. dane sëñ Bamba daawoo Cheikh Ibrahima Faati ak maam Cheikh Anta ak Cheikh Mahamadou Moustapha ak sëñ Balla Coro ak sëriñ Mbàkke Busa ak sëñ Masamba digal leen ñu tabax jumaa fa Touba ginnaaw loolu nag mu woo mboolem Cheikh yëpp digal leen ko neen loolu ci atum Damsasin la 1344 nee na bisu samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru safar atum 1345 ci la maam Cerno waaje jóge Daaru Muxti ñëw Touba woo murit yëpp nag ngir ñu jublu ci liggéey bi mu digal sëñ Masamba ak Cheikh Ahmadul Fadil radiyallahu anhum ñu dem ci fa ñu wutee xeer ya carrière bi mu ne foofu it booba mbooloo mu bari ña ngi fa ne ca liggéey ba nee na loolu yëpp nag mi ngi am ci atum 1345 nee na ginnaaw loolu nag am na ay xew-xew yu xew yoo xam ne maanaam tudd ko fii dana guddal waaye daal xew-xew ba ci gën a màgg mooy xudumu seyxi ala rahmati rabbi mooy ñëw ak sëñ bi dem ak sëñ bi ci boroom ak tuxal ko indi ko Touba ci atum Wamsasin ak it bi loolu amee nee na ñi fi nekkoon nasaraan yi ñoom itam tere guñ tere ñu wéyal mbirum jumaa ji nee na ak Cheikh Mahamadou Moustapha mu daara ba mu def ak ñoom maslaa gi mu defante ak ñoom maslaa boo xam ni lu lislaam gërëm la maslaa boo mu daara mooy nga maslaa ak ñoom ci loo xam ne ni lislaam tëriwu ko noonu la Cheikh Mahamadou Moustapha def ak ñoom ba yàlla mottali yéeneem yombal ko sabab yi tax jumaa ji maanaam ba tax mu am raay bu jógee njaareem jëm si Touba ngir jàppanal liggéey boobu nee na booba nag mbir mu yéeme la woon nee na mi ngi agsi Touba moom saxaar gi tusbaaru gaawu fan bis bu njëkk ci Zil Qaada mooy diggu Tabaski atum Tamsasin 1349 nee na saxaar gi bi mu agsi Cheikh Mahamadou Moustapha ma ngi ca Cheikh Mahamadou Basir ma ngi ca ak Abdullahi ibnu Cheikh Sidiya ak ñu bari ci kilifa yi yoon wi ak ñu bari ci kilifa yi nasraani nee na bis bu màgg la woon nee na bis boobu nag bu laajte la fa xewoon ca mbégte nee na ginnaaw loolu nag la Cheikh Mouhamadul Moustapha woo mbooleem murid yi Touba loola weeru kooru nasasin la 1350 moom itam discours bañ ci defoon xëy na bu waxtu wi xatul mën nañ caa ñëw bu lii weesoo nee na ñëpp teew ndaje moomu nee na bisu korite la woon mu diggal leen ñu beesalaat seen xaxd seen kóllëre ci mbiru jumaa ji nee na ñoom ñëpp gërëm nee na nag mu daal di digal sëñ Masamba ak Cheikh Mahamadou Fadil ñu dem ca fa ñu wutee xeer yi nee na loola bisub ñaari fan la woon ci kori woowu 1350 nee na ginnaaw ga nag nasaraan bi ak ñiy liggéey ak ñañu àndal ñëw ku ñuy wax wedd rek ak layti ak musurang nee na loola nag ci bisub ajjuma la fukki fan ak ñaar ci kori wax ginnaaw ga mu woo Cheikh Mbacke Boussa ak lenn ci ay doomam ñu tàmbali nag léegi nag jëm ci xool lu ñuy def pour tabax bi am loolu ñu ngi ko ànd Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Basir neen nag ci bisub altine fukki fan yi ak juróom ca kori ga lañ dagg garab gi ñu xam bépp gi nekkoon ci biir barab ba nee na gas ba ña ngi ko tàmbali bisub ajjuma ñaar fukki fan
ak juróom-benn ci war koor wax nee na tabax ga nag ña ngi ko def ci bisub ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru diggu tabaski loolu yëpp ci atum 1350 nee na nag bis ba ñuy teg xeer wa nag te mooy yawmul ibtidaa yi bis boobu Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa ñëw ci fi ñu war a tegee xeer wi ànd ak sëriñ su bare bare ak murid yi Cheikh Mouhamadou Moustapha julli fa ñeenti rakka sëlmal tàllal ay loxoom kiy nettali te mooy Cheikh Ahmadou Lo moom itam nee na ñu tàllal suñu loxo mu ñaan aajoom nee na ba mu noppee nag la dem ca pax ma dugg fa jël loxoom bu tedd ba tàmbali nag di tabax ginnaaw ga sëñ mu sàmba def loolu mu ne waxoo awwalu man banaa fil binaa yi nee na mooy ki ci njëkk a jël tureel kii ci loolu la wax waxoo awwalu man banaa fil binaa yi ginnaaw ga sëñ mu sàmba ginnaaw ga Cheikh Mahamoud Basir ginnaaw ga sumal baanoona noonu la ko toppee kon Cheikh Mouhamadou Moustapha noonu la mbir mi demee day mel ne nag tàmbali bu njëkk ba ginnaaw sëñ bi amoon na ay jafe-jafe ci diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak tëlëri du jar ñu ciy xóotal daaka naa ñu baree bari xam na ko ba ni Cheikh Mouhamadou Moustapha yebalaatee ma sorang mu dem France wutaat fa autorisation ñëw ba liggéey bi mën a àgg am na benn discours sëñ Blaat doon na ci wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha liggéey maam coono bu ne daj na ko ci jumaa yi ba wax ne jàpp na ne bu deuxième guerre mondiale bi agutoon bu deuxième guerre mondiale bi amutoon jàpp na ne balaa Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa jóge liggéey bi dana àgg nga xam ne kon day mel ne deuxième guerre mondiale bi 39 45 loolu moo teewoon waaye bu toon loolu ni ko sëñ daal waxee dana àgg ci nekk ko sëñ Mouhamadou Moustapha nga xam ne bi mu fiy jógee moom jumaa yi xaw na sori lool mën ngaa wax ne sax àggoon na ci ñenn ñi neen àggoon nañ ci xaaj waaw kon waxoon nañ ci sax ni li ci des soxna Xadi Faamul sax mën na ko yeggale waaw kay ngir sori gum sori waaw boobu liggéey ba sori na waaye yi ci am dafa am solo yu bare bare raay bi jógee Njaaréem mu ñëw rek ba mën a indi matériel bi loolu benn liggéey la boo xam ne rek doyoon na sëkk ak lam ca jànkoo ak lam ca toggoo ak tolli àllaba yi mu taxawal ngir mbir yi jàppani ak ni mu soññee mu yëpp ñoom ñëpp seen yitte jëm ci fexe jumaa ji am ak ba mu ko sumbee ne mu rëyee am koo xam ne kii di xamul fi jamono ji naqari ak ni mu tolloo waaw di kii mu ne kooko daa xamul sëñ Tuubaa waaw yooyu yëpp day wane njàmbaaru sëñ Moussa ci foofu day wane xelam mu mat day wane ak ñorom day wane ni mu mën a maslaak tubaab yi ba mën a am ci ñoom lañ bëgg am na ku ma wax sax dama daa mel ne fondement bu njëkk ba daa mel ne fii julli it bi nekk jëm foofa fa la nekkoon biñ dencee sëñ bi nag fii jumaa ji fi mu nekk nii am na ñu wax ne fi ñu def sëñ bi néegu soxna Aminta Lo la woon nga xam ne day mel ne sëñ bi dafa donn yonent bi ndax fi ñu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néegu Aysa la woon bañ defee foofu nag sëñ bi nee nañ moo tax sëñ Moussa dafa mel ne bi ñuy tàmbaliwaat nag mu indiwaat fondation bu bees mooy fii jumaa ji nekk tey booba li tax ñu defoon fondation bu fee booba fii kër gi moo fi nekkoon waaw sëñ bi nga dund kër gi moo fi nekk ñu defoon ko fële ndax fa la julleekaay ba ne woon ginnaaw ba loolu weesoo nag bañ indi fii sëñ bi sëñ Moussa tàmbaliwaat fondation bii léegi kon discours bi ma doon wax waaw am na discours bi mu defoon boo xam ne nii yaakaar naa doon na ci fàttali lu jëm ci mbirum jumaa ji mi ngi nii nga xam ne discours bi sëñ bi da ci doon ñaax murid yépp ngir ñu kenn ku ne taxawaay yi war ci yow ngir liggéeyu jumaa ji am nga def ko dafa wax ne maa ngi leen di dénk yenn murid yëpp ngeen ragal yàlla te ragal yàlla googu ngeen jaare ko ci farlu ci jëfe ndigali bàyyi tere yi na ngeen xam ne ak taalibe doy wax dong de wax la waaye dafa war a am
lu mu àndal yu lënkaloog moom luy tegtale wérug wax gi te mooy as-sidqu fil mahabbati wal xidmati bi qadril wusi wal haali mooy dëggal ci cofeel gi nga am ci sëñ bi ak di ko liggéeyal sa kemtulaay kàttan mu ne boo bëggee dara nag bëgg gi nga bëgg dara loolu noonu day tax loola gënal la lu dul moom bu ko defee bëggeel gi nga wax ko sa làmmiñ mu feeñ waaye tamit say cër wane ko ci jëf te nag nee na kat innal muhibba liman yuhibbuti kenn ku ne ka nga bëgg da nga koy topp nee na alal ak doom bu mu dox seen diggante tudd yàlla bu leen àddina war bu leen saytaane war àddina gii lahwun la ak lahibun maanaam caaxaan la ak foo rek àllaaxira mooy kër ga ngërëmal yàlla ak yërmandeem moo gën li ngeen di dajale ngërëmal yàlla lu mag li nag loolu mooy taxe gu màgg yàlla da leen bind ci coobareem ci nammeelam ngir ngeen jaamu ko mu wërsëgal leen ngeen di dund ci ngëneelam te da ngeen faatu nii ngeen di nelawee di yeewu noonu ngeen di faatoo di dekki ngeen dolli ci suñu borom wax leen kenn ku ne lam doon jëf jamono ji nag sàggan ak fàtte da caa bari waaye bul yaakaar ne yàlla moom daa sàggane ñiy tooñ tuub leen dellu ci yàlla lu njëkk bis bi ñëw bis penc bi nga xam ne kenn ku ne da nga am loo doy na ngeen xam ne na ngeen sàkku ak mucc lu njëkk muy weesu ngeen farlu ci jëfe ndigal yi lu njëkk ngeen ciy lot bokk na ci sabab yi tax murid bi di mucc nee na ñu taw feexale ko lañ ko tànnal ci jëf yi wërsëgale ko mu mën a jëfe ndigal jëfin wu rafet nee na bokk na ci seenu bonheur ci seen texe gu mat sëkk yenn murid yi ak texe bu mat sëkk bu ngeen am mooy ngeen yittewoo mbiru jumaa ji nga xam ne Seexul Xadiim moo ko digle waxoon ne ndigal la lu jóge ci boroomam jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na maa ngi leen koy jottali taw maa alaynaa ilal balaaxul mubiin mu def iqtibaas ci ay alxuraan boobu man de dara waruma lu dul jottali gu bér ku ci feeñ da nga am ak feeñ goo xam ne dana la bégal jariñ la waaye wal xaqsu bil xaqsi ku ci ñàkk a feeñit moom itam noonu kon noonu la ko toppee ba loola wax discours bu gudd la nga xam ne daal taxawaay bu ne Cheikh Mouhamadul Moustapha def na ko ci jumaa ji yàlla ñu ko yàlla fayal. xam naa ba dañoo tàggatoo rek dana am lu ndaw lu ñu wax day mel dafa am ñett yoo xam ni kenn fekku ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy jële gi sëñ bi njaareem indi Touba jëf na ci lu rëy waaye jumaa ji mën a fexe am autorisation ci tubaab bi man koo liggéey ba fi mu ko yemale loolee di jëf ju am solo la waaye njabootu ko sëriñ Touba taxaw gim leen taxaw doomi sëñ Touba yi taxaw gim leen taxaw nga xam ne daanaka bi fi sëñ biy jógee ñu baree bari fukki at ak ñaar fukki at ak ñett la ñu am ku mel ne si Abdou Lahad du sori fukki at ak ñaar ak yooyu waaye taxaw gim leen taxaw yar leen àggale seenum njàng sañcal leen ay dëkk loolu it jëf ju ñu war a wax la jëf la joj war nañ koy di ko nettali ndaw ñi mën koo xam ndaw ñi mën cee jëlee ay bind mën naa ci jël ku mel ne sëñ Abdou Lahad këram gii mu njëkk am fii ci Touba muy fi kër bi nekk Cheikh Mahamadou Moussa moo ko jox waaw daanaka kàbbu gay Cheikh Mahamadou Moussa moo ko jox ndigal mu sanc ko fa ba noppi gane ko fa Daaru Salaam Burki Barke bii Cheikh Mahamadou Moussa it moo ko jox te noonu mu ko defee sëñ Abdou Lahad noonu la ko defee sëñ Saliou noonu la ko defee mboolem njaboot gépp nga xam ne ba ci sëñ Saliou ñoom ñëpp këram ko ca Mbuur gis nga Cheikh Mahamadou Moussa moo ko jox kon taxaw gi mu taxawu njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne sëñ bi leen fa bàyyi woon ñuy tut tànk day taxawaay bu rafet kenn ku ne mu jàppee la doomi sëriñam ba soxna may daana wax ne bande soxna may saxiir borom Laylatul Qadr nee na bi mu màggee la xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha doomi sëñ Tuubaa dafa yaakaaroon seen taalib bàyyi la xool leen taxawaay bu rafet boobu bu mat boobu sëñ Moustapha daal nitu ko jikko la woon nitu ko jëf la woon nitu ko xarit la woon nit ku gëmoon sëñ Tuubaa nag daana wax ne li sëñ Tuubaa wax ma teg ci sama bët li mu wax te tegaguma sama bët loolu laa gën a gëm xam kon wóolu ak doyloo nit ak yaakaar nit foofu la mën a yem te it nag
lu waay defal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam Cheikh Mouhamadou Moustapha def na loola ba noppi di doomi sëñ Tuubaa takkal na sëñ Tuubaa yi néeg bayal na ko bindal na ko ay kaamil ci yéen Jolof sëñ Tuubaa da ko faa tarbe bu metti moom ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñu liggéey fa li moo li mu yëpp di def mu def ko daan joxe addiyee ni ko ñëpp di joxe gis nga ca Hamsasin mooy mujjantalu 1345 ci weeru Tabaski wa nga xam ne sëñ bi fan yu néew si tegaat wàcc liggéey Cheikh Mouhamadou Sa yónni na ndaw jox ko ab lettre ba noppi boole ci junni ne ko def naa ci limub li nekk ci sotu xadri te mooy junni ba sëñ Tuubaa wax ko ca lu bare bare ci njëriñal addiya kon li ma bëgg a wane foofu rek mooy lu sëñ Tuubaa lu waaye defal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam Cheikh Mouhamadou Sa def na loolu ba noppi nag di doomam daa dama xam ne sëñ Tuubaa ma jur waaye jub moo ma doy wax jooju wax ju am solo la kon yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu fekk magal gi te rafet nañu ko fekkee ñoo ngi jéggalu di doon ngànt wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tubaarkàlla Serigne Bassirou Touré ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci jàppandal gi waaye itam kenn ku ne xam ni jotaay bi matale na ndax waxtaane nañ fi ku ko jar waaye itam xamee nañ fi lu ko jar mu nekkoon Cheikh Amadou Moustapha muy bés bii nga xam ni ci la jëlee Serigne Touba Njaareem daal di ko indi Touba mu dëkkaale jeeg boromam kenn ku ne xam ni itam taxawaay bu jumaa ji di taxawaay bu yaatu di taxawaay boo xam ni taxawaay bu jafe la woon ci jamono boobu waaye gis ngeen pas-pas ak yitte ju kawe ji nga xam ni Cheikh Amadou Moustapha laxasaayoon na ko ba mën a jëfinu maanaam jëfinu Serigne Touba yi nga xam ni moom la ko digaloon kon nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen rek ci Wilaya TV ci mboolem jotaay yi nga xam ni dañ koy def ngir fàttale ko Cheikh Amadou Moustapha waaye gën koo xamle màggal gi nga xam ni mooy màggalu Serigne Touba Xadimu Rasul kon dañ leen di jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen jotaay nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen ba ca bis ba war a doon alxamis di tombeek fukki fan ak juróom ñett ci weeru août atum 2022 fii ci Touba Darou Khoudoss